Assalamualaikum mbokk seen internet Ndiadiaye TV ñu leen di nuyu di leen ziar ñëwaat ak yéen ci xibaaru sport yu soxal nawetaan zone 9 commune Diossum samedi tay bi di tombeek ñeenteelu fan ci weeru octobre bi match ci doon am ci xëy gi soxal championnat match de carré premier match bu doon daw 8h Magadan Bokk Elimane mu doon dalal Guy gi di Baamu Garma Samba Magadan Bokk Elimane da ko dóor 3-0 match bu doon daw 9h jàppoo bu njëngeen ba leen dalal Guy gi di Lerankoli ci biir match bi ndam demut ndam dikut ba demee ba série penalty yi la ko Guy gi di Lerankoli dóor 5-4 ba tey maa ngi ci championnat yi ci match de carré yi troisième match bu doon daw 15h jàppoo bu Diossong mu doon dalal Baobab Mbulum ci biir match bi ndam demut ndam dikut ba demee ba série penalty yi la ko Baobab Mbulum dóor 5-4 ñu doon laam-laamee ba xam Mbulum dana ko def am du ko def mujjee na kaa def te bal tàkkut fetal ci benn dëkk ci benn takkusaan nga am fi ñaari grand rendez-vous yëpp nga gëñe ginnaaw ba kadde bi jàmmaarloo ak jàppoo bu Diossong ci bëccëg gi gëñe ko ci ngoon gi junior bi mu doon jàmmaarloo ak Lafoore bu Njafe soxal demi-finale coupe Pastef lonkal ko parti bi 0 ko ba match bi jeex na ko gune yi dañoo sonn te am ay supporter te ci kattanu yàlla ak mbaaxam bu mu la dollilut doomu dugal suba nag moom match mënul am li ko waral mooy fédération bi ci boppam ñooy waaj benn phase départementale foofu sa Kaarang moo tax suba match mënul am xaar leen ma suba ci heure bi dinaa leen jox match yi war a am suba abonné leen ci chaîne bu bees bu Ndiadiaye TV bi tax xaar ma